naka nga yëgee décès. waaw biir moom moo rek fekk ma nekkoon ci wàccaayu màggal bi rek woo ma wax ma man tamit gëwuma ko ma ne ko loolu mënut a nekk par la suite ñu dem information bi di ñu gën a dal bu gi ma jaaxle xamatuma sax fu ma nekk xaw ma comprendre lu dara dëgg yàlla mu métti trop. sa diggante. kooku magi seex la ma dama bàyyi seex la kooku ñëpp la bëgg sama digganteeg moom romb na sa ay xaritoo maga rakk la bàyyi seex la kooku mënuñu wax ci moom loo xamante ne ni tey jii nii dund na ko ñëpp mu nekk nit koo xamante ne nii man dama naan nit balaa ñuy xam nit sax dégg ñun mu dem mais kooku lu ñu dund ak moom ñu ñoo ko xam waaw parce que Aziz dafa nekk ni ku baax ni ko humble bugul kenn mer foo ko fekk mi ngi yor pusoom di ñaw ni ku baax dem na ni ku bëgg nit dem na nit bu amul ay mëbët yu bare mébét yi lan la woon ak lan parce que depuis loolu yéen a ngi wax mébét lan la woon. ay projet yu bari yu nekkoon ci kanamam ay projet ci yaayam tamit parce que tamit ñun bu ñuy wax dañuy wax loo xamante ne tey jii nii lu ñuy dégg suñu nopp laa moom mooy wax ñu lu ñuy dégg yaayam dafa sori woon ci moom torop maa ngi fàtte suñu benn clip boo xamante ne ñu ne ñoom moomoo la mu ne ma pare damay daw dem sama yaay parce que sama feebar fekk yaayam nekkoon hôpital mu sama pare damay gaawantu ni rek daw dem xool ji sama yaay nga xamante ne léppam yaayam la kon kooku tey bu demee ni bàyyi fii yu bari nii loolu day metti jamono ji yéen a ngi doon metti torop sax luñ mos a foogee ci àddina mosuma dund lu mel ni man sama àddina torop xaare wuñ ko fi ak jëfin ji tamit mu nekk lu ñu bett dëgg yàlla wax ji ñaaw bi man je dirais que sax waru woon sax am parce que ñun nu ñu def suñu xarit rek nu ñu mettee ñu tal loolu ñuy déggaat ay leneen loolu duñ ko sax déglu barke Seexul Xaadim duñ ko sax déglu ndax lu ñu nekkee nii rek doy nañu sëkk ak barke kon leneen lu ñëw kon kooku day xaar dañu taluñu sax loolu wax dëgg yàlla. lan moo tax tey lu mel ni am automatiquement ñu ci bari ci sénégalais yi jël accusation yi teg leen ko lu tax. xamuñu nee nañ siiw di jàmmi borom de mais xamuñu sax lu waral lii yëpp moo tax man accusation yi sax man sax dama ko sax dégluwut jàpp ma ko sax ba koy dégluwut parce que instant bi xam nga lañ tal ki ñu nekk ki dem nii ak anam gi mu demee nii loolu moo ñu bëgg a depuis loolu mun ñoo gëm bët mun ñoo lekk ba su mun ñoo naan ba màndi looloo ñu bëgg a rey te yal na yàlla def li gën ba ñu nit loolu noonu xel yëpp mën a dal ñu niital ñu kooku nu def lu ñaaw li jërëjëf amiin ñu luñ bokk ñëpp jërëjëf waay kat gis nañ ne ñàkk nañ lu métti si ñoom Ndeye Gueye mi nga xam ne xamante nañ kook Aziz Dabala Ndeye mooy xatraayu noonu parce que dafa métti nag dafa métti trop métti na trop Ndeye Gueye ndeysaan mooy xatraayu noonu dafa métti xëy rek ñu ne la dem na ndeysaan Ndeye Gueye noonu di jooy métti mu ngi noonu naan bàyyi leen ma Ndeye Gueye mooy jooy métti waaw Ndeye Gueye noonu di jooy diiru gis na trop ndeysaan nee na nga bàyyi ma toog xolam neexul ne bilaay xolam neexul lii dafa métti bilaay dafa métti jékki rek ñu ne la ana diw ñu ne la dee na xamoo sax lu def jël ko ray ko ci ñooy mu ñaaw bi métti na trop Doudou métti na Doudou continuer jël image métti na
métti na trop. Nduru famille bi c'est Nduru mbokk yi ñooy tàggu toog seen frère c'est dur ndax koo xam ne dootoo ko gisati ci këram gu mujj lañ koy yóbbu nii mu ngi noonu di dem nit ñaa ngi jooy Aziz a ngi noonu di dem Aziz a ngi noonu di dem gis ngeen mbokk yi koor baa ngi noonu di dem ci këram gu mujj c'est triste nit ñaa ngi jooy mbokk yi ñee ngi daanu ndax xam nañ ne dootuñ gisati kii di Aziz nekk seen mbokk koor baa ngi noonu di dem mu nekkoon koo xam ne acteur culturel la woon ñëpp xamee woon ko ci liggéeyam mu nekk loo xam ne métti na trop ndax ci jàpp ko nii rey ko ci rey bu ñaaw yóbbu nit ki nii jàpp ko koo xam ne ndimbalu famem la woon te doon dimbale mbokk yi ndeysaan sërëm la ñuy wax mooy de noonu yóbbu ko nii Aziz métti na trop jël ko nii def fi ñaaw ceeb bu mel nii yóbbu nit ki lii ñaaw na yàlla na ko yàlla xare àjjana te yéexee ñu yàlla jéggal moo la mu julit ci barke